assalaamu aleykum wa rahmatullah. ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di des ak yéen ci seen chaîne bi ñuy wax Xayrul Wara TV. ñu ngi woon ci téere bi di Nuurul Yaqiin di jàngale ci jaar-jaar Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. leçon tey bi ñu jàng nag mooy xazwatul fathil azam, mooy xare bu mag bee ba ñu ubbi Makkatal Mukarram. bismillahi rahmani rahim. nee na iza araada bu nammee allahu yàlla amran mbir hëyi aday waajal asbaabuhoo sababam de sabab yi de pour loolu am wa azala mu dindi mawaaniahoo mboolem yi koy gàllankoor ba du am mu dindi ko. faqad kaana nekkoon moom sallallahu alayhi wa sallam yaalamu di xam ne annahu li wóor te wóor laa tazilu du torox mukk al arabu arab yi xataa yezile at tànk toroxul xuraysun ngir xurays, wala tan xaad du ommatu nangu albilaadu réew yi xataa tan xaada a tànk ommatuwul màkk ci boppam. fa kaan nekkoon moom yetta sa waxu bëggoon lool li fatiha ubbi màkk moom alayhi salaam, walakin waaye kaana doxoon nekkoon na yem na uhud ko tere min zalik ubbi màkk xanaa al uhud accord yi nga allit yi nga xam ne ataha da ko siñenti woon Quraysh ak ngir Quraysh fil Hudaybiyati ci atu Hudaybiya. wa te moom alayhi salaam sayyidu man wafa mooy sangu képp ko war a matal kóllëre. walakin waaye iza araada bu namee allahu yàlla amran mbir hayya day waajal asbaabuhu sabab yi. faqad alimta yow xamoon nga ne anna xabilata xuzaati ci boppam giru xuzaa daxala dañoo duggoon fi ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. wa qabilatu bakrin daxala dañu dugg fi ahdi Quraysin ci kóllërante ak Qurays ginnaaw Hudaybiya. wa kaana nekkoon na bayna xuzaati diggante giir xuzaa wa bakrin ak bakar dima on deret bu doxoon seen diggante ay xeex fi jaahiliti jamonoy ceddu nga xam ne kamunat yooyu dafa nëbbu sa roxaa fayu gañ waroon fayu bi zuhur al islam bi islam feeñoon ñu daal di jëlale. wala maa xasala ba nga xamee ne am na nag al hudnatu cessez-le-feu bi ci hudna mooy ñu wér nga nay waxafa la dégg nga la taxaw temm ba am bés nag mu taxaw rajulun benn waay min bakkarin bu bokk ci giir bakkara ya tax naa muy woyantu de bi hijja i rasulillahi di ngañi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ala masma'in min rajulin ci kanamu benn waay bu xuzaain bu bokk ci giir xuzaa. fa xama daal di jóg haza waaji wa darabahu mu gor doq gi mu naaw mu rey ko mu daal di koy rey. fa xarak daal di yëngal nag daalika loolu kaaminal ahqaadi la nëbbatu woon ci kiñaan yaag soxor yi ndoxoon seen diggante. wante zakar daal fàttali ko Banu Bakrin sa arom fayu gañ waroon fayu ci jamonoy ceddu. fa sa doo ñu takk nag al azimatu seenu dogu nag li xarbi qusamihim pour xeex ak seen xuloowaale yii. wastaanu ñu dem nag sàkku ndimbal bi awliyaihim ci seen gaay yiñ farandool mooy min Quraysin waa Qurays. fa aanuhum ñu daal leen di dimbale siran ci secret bil oddati jox leen ay matériel war jale ak leen ay soldaar. sama tawajjuh topp ñu daal di dem nag ila xuzaat ci gër xuzaa. bu fekk ñoom aminoon ñu ngi yëguñu tinuñu ñu ngi am toog jàpp seen njàmbur. fa qatloo ñu rey minhum ci ñoom maa yarbu lu ëpp alal isrini ñaar fukki nit. wala maa raa ba nga xamee ne gis na zalika loolu xulafaa u sayidil amin ñi nga xam ñoo farandowoon ak sayidna Muhammad alayhi salaam arsala ñu yónni minhum ci ñoom wafdan benn délégation bi riyaasati Amr ibn Salim moo ko jiitee al-Xuzaa yi bokk ci giir Xuzaa li yaxbar pour ñu dem xamal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi ma lii nga xam ne faale bihim def na leen ko Banu Bakrin yee ànd ak Makka wa Quraysh jàppale leen. fala maa xalloo ba ñëwee ba wàcc benn yedi ci kanamu yonent bi alayhi salaam wa axbaru ñu daal koy xamal xabaar bi. xaala mu ne wallahi giñ naa ci yàlla ne la amna'annakum danaa leen protéger mimma amna'u nafsi minhu ni ma protéger sa bopp ci giir googu. amma Quraysh moom fa innahum lamma raaw bañ gisee maa amiloo liñ def nii naq dañ ci fecc lil uhudi kóllëre te loolu la ñu xante wande bu kenn dimbale kenn di soto kenn ñi farando ak yonent bi alayhi salaam ak ñi farando ak Quraysh comme neex nga farando ak ku la neex waaye nag bu kenn dimbale kenn contre morom ma ñoom nañu dimbale ñee nag contre Banu Xuzaata ñoom ñu dem dimbale Banu Bakr ñu dem rey ci giir Xuzaa ñu bari kon fecc nañ kóllëre alati uxizat alayhim yonent bi moo ko fasante woon ak ñoom
nadi moo ñu rëcc nag alama faaloo li ñu def nag wa ara nañu bëggu nag mu daawaate hadil juris dégg nga saafar jam góom bi fa arsal nañu daal di yónni qaidhum seen njiit di aba sufyan ibn harbin ilal madinati pour mu dem madina li yasudda al aqda pour ñu dafa bëgg a renouveler beesalaat dégg nga accord boobu ñu signé woon wa yazid bu ko defee mu daal di augmenter dolli fil muddati diir bi yokkaat ko ay at fa rek mu daal di war moom abu sufyan rahilatoo gileemam woo yaslu mu jort ne annahu lam yasbiqu jiitu wu ko ci yonent bi alayhi salaam ahadun kenn fekk waa dégg nga ba na xusaa ñoom yabaloon nañ délégation ba ñoom bañ gis yonent bi alayhi salaam hatta istaja ba mu agsee nag al madinatu madina nasala mu daal di dal ala ummil muminina ci yaayu jullit di soxna yonent bi ummi habibata bintihi doomam xam nga yonent bi alayhi salaam mi ngi doon denc doomu abu sufyan ba ñëw mu dal ci doomam bu jigéen boobu nga xam ne soxna yonent bi alayhi salaam léegi bu mu ñëwee comme que doomam la waxat araada mu bëgg an yajlis mu toog ala firasi rasulillahi ci lal bi lalu yonent bi alayhi salaam di lalu soxnaam fa tawatu dégg nga doom bu jigéen daal di gaaw lem darab bi anu ne ko doo ci toog daal di lem matle bi fa xaal mu ne ko yaa boneet sama doom a raxibti bihi anni waaye yow da ngay yonent bi moom nga préféré ci man ba tax nga dama toog fii sa lal am raxibti bii anhu wala yow danga ko war a danga maa war a fonk nga bàyyi ko moom parce que maay sa bàyyi nga ñëw ne duma toog ci lal bi te may sa bàyyi fa qaalat maa kaana laka sañuloo an tajlisa ala firasi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam doom jigéen moo ko wax loolu de amoo droit toog ci lalu yonent bi alayhi salaam sama lalu borom kër wa anta musrikun yow yéefar nga naj sa da nga sabewu fa qaala mun laqad asaabiki baadi yow de ginnaaw biñ teqal ko ba nga ñëw seeg Muhammad yow de sar musiba dal na la ba xamitoo sa baay nga di ko wax lii mu ne ko amul baay amul dara yéefar nga amul droit toog sama lal parce que sama lalu borom kër la sama borom kër mooy yonent bi alayhi salaam amul droit toog fi te da nga sabewoo da nga jaamu xiram jógal mu daal di jóg sama xarit toog mu génn moom Abu Sufyaan de mais indi jóge ci doomam jooju nekkatul doomam de moom kay jullit la moom yéefar la waataa mu daal di dikk nag annabi ci yonent bi fil masjid fekk ko ci jàkka ja waarada ali mu daal ko proposé maa jaa alahu li tax mu ñëw pour ñëw renouveler accord bi fa qaala lahu sallallahu alayhi wa sallam hal kaana min hadis dafa am lu xew looy dafa am lu xew man yëguma qaala mu ne ko laa dara xewul mu ne kon nag looy renouveler fa qaala daal di wax sallallahu alayhi wa sallam ne ko fa nahnu ñun ala muddatina ñun diir bañ jàppoon ba léegi ñu ngi ci di wa sulhina suñu accord ba léegi ñu ngi ci wala mi sit ala zalik yoon di paasewul ak moom foofu loolu la ko wax fa xam ma daal di jóg moom Abu Sufyaan ba masaa mu dem ila akabiril muhajirina ci mag yi muhajirina yi min Quraysh ñi bokk ci ngir Quraysh allahum mu jàpp ni ñoom bu fa demee yu saa'idoona danañu ko dimbale ala maqsadi ci jubluwaayam mooy farandoom yee di Banu Bakr ñoom Quraysh ñu jàppale la ñu dal ci ngir Quza rey ci ñu bëri te ñooñu di farandoo yonent bi alayhi salaam yaakaar ne danañ ko dimbale pour mu saafar loolu waaye gis nga falam yejit amul mais ñoom moo eneen kenn ku ko dimbali ci loolu wa kulluhum sahaaba yëpp xaaloo dañ koo wax ne ko jiwaar naa ñun daal suñu kóllëre fii jiwaari rasulillahi mi ngi ci biir kóllëre yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu wax moom la ñu wax farja mu ñibbi Màkka ilaa xaw mi ci ay nitam walam yasna siyan dara la defut lam na lijjati dara sottiwu ci fa taxamoo ba mu demee waa Màkka tuumaal ko annahoo ne ko xaanahum da leen a wor wa taba andeke dafa topp al islaam ñëw di ñu ko nëbbu fata nassaka mu dem rendi gàttam indi la awsaan ci xërëm ye lu tax muy rendi gàttam nee naay li yan fi ngir na dàq an nafsi ci boppam haasi tuhumata tuuma bii ñu ko tuumaal ne dafa tuub du war leen amma rasulullahi mu yonent bi moom alayhi salaam fa te jëxasu mu daal di waaj bi safari pour tëkk dem Màkka de waa amara mu dëggal ashabu ay sahabaam bi zalik ne leen nañu waaj dañu attaqué waa Màkka parce que dañoo war waa axbar mu daal di xamal as-sadiq Abubakar kese bul wujhati fan la jëm attaqué waa Màkka fa qaala lahu ya rasulullahi mu ne ko ya rasulullahi awa laysa baynaka wa bayna Qurayshin ahdun xanaa sa diggante Quraysh amul accord bu ngeen signé woon ne xeex du am xaal mu ne ko naam walakin waaye xadaro dañoo war wax ko daal koy nettali histoire bi wa naqa dañu fecc kolere sama istan fara topp yonent bi alayhi salaam
daal di mobiliser nag daal di dajale nag al araba da nga ñi da nga sàmm yoon ci dëkk yooyu yëpp allazina xawla al madina ñoo waroon madina wa qaala mu ne leen man kaana yuminu billahi wal yawmil axir képp ku ci gëm yàlla gëm alaxira fal yahdur na teew ramadaan bu weeru koor bi jotee bil madina ñu dem fa qadima daal di ñëw jamoon mbooloo mu bëri min qabaili aslam ci giiru aslam ak giir gu ñu wax xazaar ak giir gu ñu wax muzaynata ak giir gu ñu wax asja ak giir gu ñu wax juhaynata watawaa mu daal di nëbbu nag moom alayhi salaam al axbaar xabaar yi añil jey si waxul arma bi dara kay laa yesi a ngir bañ a siiw al amru mbir mi fa taalama bu ko defee dafa bañ mu xam Quraysh waa Quraysh bu xamee loolu fa tastaid ba ñu préparer leen xarb pour guerre ñoom dañoo am ngànnaay wa rasul sallallahu alayhi wa sallam laa yuridu bëggul an yuqiima muy appliqué muy dégg nga muy samp xarban benn guerre bi màkkate ci biir màkka ba li fi nekk yuridu li mu bëgg mooy inqiyaad ahliha waa màkka ommatu daal di tuub jébbalu maa adamil masaas dégg nga ànd ak mu bañ a laal dara bi xormata ci ormay màkk dafa xeex fa daamu daal di ñaan mawlaahu boromam jalla zikru ak màgg tabaraka wa taala wa qaal mu ne allahuma yow boor xuz yàlla nag ma téye alxoyoon a bëti waa Quraysh wala axbaar xabaar yi yàlla na nga ma ko nëbbal an Quraysin bu ci Quraysh xam dara xataa nabxatha ba ñu betti leen fi bilaadiha ci seen réew di màkkatal mukarram fa xaama daal di jóg nag profité ko ñu xaatib ibnu lan moom dafa nand affaire yi ibnu abi talaate ahadul lazina kenn la ci ñi nga xam ne sahida fekk woon nañ Badar de wa katamu mu bind kitaaban benn leetar li Quraysh waa Quraysh la bind leetar yaxbirum xamal leen bi baadi amri rasulillahi lenn ci lan ci mbir yonent bi ne leen ñu ngi ñëw pour attaquer lan waa Makka wa arsalahu mu yónne leetar bi ma jaari te jox ko benn xale bu jigéen li toos jaam bu jigéen la ko jox te li toos la pour nu yóbbu leetar bi ilaa Quraysh ci waa Quraysh ala joxin daal koy jox neexal bu doon moom xale bu jigéen bi fa alama daal di xamal allahu yàlla rasulahu yonent bi zalika ne ko am na benn waay ci yéen benn waay ci julit yi ku bind leetar waa Màkka wax ko sa affaire fa arsal wax ko fan la nekk fa arsal mu daal di yónni fii asra topp xale bu jigéen ba mu daal di yónni Ali ibn Abi Talib ak Zubayru ak Miqdaad waxaala mu leen inta loxo dem leen gaaw xataa taato ba ngeen àgg fu ñuy wax rawdata xaax benn dëkk la fa inna biha am na fastainatu benn jaambu jigéen buy tukki maaha ma nga yor kitaabun benn leetar wendeen fa xuzoo nangu leen leetar bi min ha ci ndaw suusu fanta loxo ñu dem xataa ataw ba ñu agsi rawdata dëkk bu ñuy wax rawdata boobu noonu fu wajadu ñu fekk biha ca dëkk bi almarata ndaw suusu yoroon leetar bi fa qaalu laha ñu ne ko uxruji alkitaaba génne leetar bi xaala mu ne maa ma'i kitaabun man yoruma leetar xaala ñu ne ko la tuxrij génn alkitaaba da nga génn leetar bi aw la nool xëy yann siyaab wala dinañu sumi si yëre sànni ko ci àll ba ji arab bëggul loolu fa axrajatu bu daal di door a génn leetar bi min iqasa ci biir létt yi la ko rabbaale léttuwaale ko fa ataw bi ñu daal di indi leetar bi ñu daal di koy indil rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fa qaala alayhi salaam woo xaatim ne ko yaa xaatim maa haza lan moo la xiirtal ci lii qaala mu ne ko yaa rasulullahi laa taajal alay bul yàkkamti inni man kuntu damaa nekkoon xalifan di farandoo li Quraysh ak waa Quraysh wala mu akunte nekk mu woon min anfusiha bokk ci ñoom wa kaana man maaka ñi nga xam ñoo àndoon ak yow minal muhaajirina lahum ñoom ñëpp dañoo amoon xaraabaat na ay mbokk yaxmoona yu leen di aaral ahlihim seen njaboot wa amwaaluhum ak seen alal yañ bàyyi Màkka man nag awma loolu fa ahbabtu ma bëggoon nag isfaatini bu ma rëccee zaalika loolu mina nasabi ci sama askan fiihim ci ñoom an attaxis ma mën a jàpp indahum fa ñoom yeddan kattan boo xam ne yaxmoona biha ci la ñuy aare xaraabati samay mbokk ak sama alal loolu moo tax ma da leen neexal nii pour xabaar bi bu neex bi mu leen ko indilee ko defee ñoom tam lu ma soxla dinañ ma ko defal wala mu afaalu defuma ko nag irtidaadal ngir murtat an diini bàyyi sama diine de wala rida andu caagano da nga kontaan bil kufri ci ak kéefër baadal islam ginnaaw ba ma duggee ci islam fa qaala sallallahu alayhi wa sallam wax dégg saxaaba yi naan ama innahu kii de xas sadaxakum wax na leen dëggam moom lii tax mu bind leetar bi pour moom lijjanti ay affaire am fa qaala Omar daani bàyyi ma yaa rasulullahi adrib unaqa haazal munaafiq man dagg bopp naafiq bi kii naafiq la
fa qaala yonent bi alayhi salaam ne ko innahu qad shahida badran kii teewe na badar de teewe na fekk na badar de wa maa yudriika xamoo ndax laala laaha ittalaa ala man shahida badran xanaa xamoo ni yàlla dafa xool waa badar fa qaala mu ne leen i'malu maa shi'tum def leen lu leen neex faqad ghafartu lakum jégal naa leen wa fi zalika anzalallahu yàlla daal de wàcc ci suuratu Mumtahana ne yaa ayyuhal lazina amanu yéen ñi gëm laa tattaxizu bu leen jàppe aduwwi samay noon wa aduwwakum tey seeni noon awliyaa ñuy seeni waaye tulquuna ilayhim bil mawaddati ngeen di leen jox cofeel waqad kafaru fekk ñu dañoo weddi bi ma jaakum li leen dikkal minal xaq yi dëgg weddi nañ alquran yuxrijuuna ñu génn arsalu yonent bi wa iyyaakum génn waale leen an tu'minu billahi ngir li ngeen gëm yàlla rabbikum kii seen borom in kuntum xarajtum jihaadan kon nag saa bu ngeen génnee di jihaad yi fi sabili ci sama yoon wabtigaa mardaati ak sàkk sama ngërëm ba pare yéen koy def tusiru na ngeen di nëbbu ilayhim ci ñoom bil mawaddati di leen nëbbal cofeel wa ana man a'lamu xam naa bi ma axfaytum li ngeen nëbbu wa ma a'lantum ak li ngeen feeñal wa man yaf'alhu minkum képp ko def loolu ci yéen faqad dal sànku na sawa sabil yoon bu jub fa mu teg tànkam du foofu léegi nag suma saara topp continuer dem moom sallallahu alayhi wa sallam bi haazal jaysi al azim ànd ak armée bu mag bii fi muntasafi ramadan bi nga xam ne weeru koor bi xaaj na baada an walla ginnaaw ba mu dénkee alal madina dëkk bi la jël dénk ku ñu wax Abdullah ibn Maktum pour mu xoolal ko dëkk bi baa muy ñëw wa kaana nekkoon na iddatu jaysi li mu armée bi asratu alaafi mujahidin fukki junni combattant wala ma wasal ba mu àggee al abwaa dëkk bu ñu wax abwaa laqiyo dajeeg moom isnaani ñaar ñoo xam ne kaanaa nekkoon nañ min asadi aadayhi ñi gën a garaaw ci ay noonam waxuma ñoom ñaar ibnu amihi doom bàyyi taxam abu sufyan ibnu alxaaris la ibnu abdul mutalib nga xam ne mooy saxiixu ubaydata ibnu alxaaris sahidi badrin ka faatu woon ca badar waaw wa sihruhu ak goroom bu ñuy wax abdullahi ibnu abi umayata ibnu almughirata mooy kan mooy saxiixu zawjihi nga xam ne mook soxnaam ñoo bokk ndey ak bàyyi soxnaam bu ñuy wax ummu salamata wa kana nekkoon na ñoom ñaar ñi abu sufyan ibnul xaaris bi ak gorom bi da abdullahi ibnu abi umayata bi ñu fekk ñoom yuri daal ñoon dañoo bëggoon al islaamu dugg ci islaam ba ñee wax lu fa qabiluhuma daal leen koy nangul moom sallallahu alayhi wa sallam wa fariha mu kontaan bi himaa ci ñoom ñaar sadidal farahi kontaan lool ngir ñi liñ toog ba yàgg ñoom ñaar kilifa yu mag yooyu ñi seen xel nekk ci dugg ci islaam waxaala moo wax leen li yonte yàlla yusuf alayhi salaam waxoon mbokkam ye ne ko laa tasriba aleykum al yawma yéen kenn du leen yedd tey yaxfirullahu lakum yàlla na leen yàlla jéggal waxu moom arhamur rahimina mooy ki ëpp yërmande ci ñi yërmaate wassalaamu aleykum wa rahmatullah